Modo Entertainment. Bindal 325 64 99 627 nang mo wote ha wala la wo wa ok me jaje nani wo ba mi le den ay opolo rek ha yo java te wa miuse nende ye mo wale mi Yow ana Matteo mi fi rek difena sa xol bi
dañé xass sama xol bi rek légui la ngeen décidé ñaar ah mo sa dama bëgg transfer yi dama bëgg ñi ñi dama bëgg transfer yi bi wala bu tuba bi yoy amul fi dé eh mo fi ah mo fi xew nak mo ma ko bëgg xewal xaraante ñu so bop bi lo ci def rek ñene mo lay def wala ya fi am na di nek am na sa baam talu talu ma ay ko def ci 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 no do ko ci def ni ni ko la ko bon no mo ko def jang dom le te kérok fuma ma lay gis ci teul ngamay wo fi ni ci medd bi waw tu na fi di man dal ni wax ci ni ma gotale non le tempo non mo ne ko flegal mi non tu mo ne ko flegal mi tan ma jang sa tan mo yow fan yow pa dess yow moy ak kérok ngamay wo ci bi medd bi ay ci teul xam nga fumay dem xam nga mo ndaw jang no dem jang tan ma jang le na tay tan mo ko dom nday non le tempo non le tempo tu na fi di man dare ma yo ne strega ma ke ma non me ne ko flegal mi non dañu bocciare te kun mo ñak jom ha merci am gëna ñak jom ci yow la ko jëlé nga ko xadé sa wa waati dama bëgg sa kibo nga waccé ko wayu ki tam dañ nako dama jamm dalu ma nga xamé ma téw bu nga fuy xam nga fuy ya xew nga tiit mo wul fuyal mo rek ci xalé ek do ko la jégué wul dé sax bay doy jégué wul dé sax bay doy wa ma gëp bokku mo ci sa mo wul dina pa neex wa mo so dama xé wa sam ko bi amu lek dama xamé toguma xam nga ni waxuma ak yow sa tante lay waxal sama nga laaj ko ko nga ko bu wax ak mom ma mo len woy lek wo yo xam nga sa bop yo sa ta la tay nga fi ñew bi ba sa xol neex xam nga sa bop yo da nga tit da nga tit ko ma yow da nga jalousa ci jalousa jalousa ta tiro ci ga ro ci gi eh wa da no fa di defal la ci do way problem mi manara waxtane larna estoto manon waxtane xolam waxtane famille yeb ma ngi wax nday mère owal ma ay sa dama ko soxla mais xam nga ka djikko ñu yor leg nangol la mo mais tay yalla mo la indi nday mère man xamne dama ko nday mère yow daru umpul ci kër gi ma toujours ma nga fi gis yow rek laa gis ngay ànd ak moom ca jikko neex ma ma bàyyi nii ndax man moom sama doom ku ma jikko neexoo du ma nangu nga ànd ak moom su ma gisul woon ci yow benn yar bi boo lee boo fi commencé ñëw benn yoon du ñaar waaye nday mère dama bokk ak yaayam nday xel yaayam doon sama rab bi moom bëgg dégg ma ma jël nday mère muy benn doom bu jigéen ma yar ko andi ko fii bi yaayam di sëy ma jël ko indaale ko fii bëggal ko lu baax yéene ko lu baax xale bi lu mu bëgg dinaa ko jënd fu mu bëgg a dem terew ma ko bu laataa dem dinaa waxtaan ak moom yedd ko mu xam boppam ndax nit day xam boppam xam si nga bokk man mi magum jëmm laa maa ngi ci dëkk bi mais gisuma may dem fenn sama kër gii dong mooma ñaar waruma wëndeeruuma kenn gisuma fenn parce que loolu andiwuma ci dëkk bi liggéey moo ma fi indi ak sëy sama sëy fonk sama borom kër bëggal ko lu baax nag mais xale bi nee na li ma ko bëggal bëggul loolu dox guddi dox bëccëg dox tàmp sànn yendalul fanaanool defaluma dara nag ci kër gi fii lekk sax du ko fi def su ñëwee bu ma ko naan lekk mu ne ma suur naa lekk naa ba pare olof sax nangu koo wax man mel ni ku déggatul olof
mu jaaxal ma lool nag mitti ma nag ba ci kanamu yàlla. Parce que yaayam bu déggee sax ni mu mel nii tey jii danaa mel maa ko ci bàyyi. Bu fekkoon ne doom ju ma jur ci sama biir ndax maa ko jur sax sama biir ndax bokk ndey bàyyi dara gënu koo foo. Mais su doom lu jugee ci sama biir bi tëddoon ci sama biir bii kon dinaa xam ne nu may def. Waaye doomu jàmbur loo loo rag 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 am foo ci bàyyi. Waaw xale bi déggalu ma xamuma man lii nan laa koy lijjante. Fu ma mën a woote wàllu dama fay woote. Te lépp nag dama koy yemale ci ñi nga xamante ne am naa ñoom jàmm te ñoom it suñu amee problème man lañ koy wax. Parce que bugguma tamit sama noon dégg ko wala noonam dégg ko ne xale bi dafa tëg bu ëllëgee bu fi naree am teranga ñu ne nii la fi meloon nii la fi mel. Man nag yaay xaritam naa la woo laaj la ba xam moom ci lan lay ne xale bi fu muy ne laa bëgg a xam. Tata man de moom day mel ni ci yeddu ko laa dëkk mais comme que moom du dégg dinaa continué di ko yedd. Man moom li ma war maa ngi koy def suñu kër maa ngi togg te moom ne naa ko tamit muy togg fii ndax tey lu mu bon bon yéen ñaar yéen a dëkk laa war a jàppale. Wax naa ko loolu moom mais moom fu muy nekk moom xaw ma xaw ma. Waaw baax na dégg naa sa wax léegi nag man wóolu naa la ci mu ngi noonu loo ci man daal defal na ko ci tool tamit doo leen nag moom doo leen nag moom ñaari xarit yooyu nag boo moom am yaru nga nag moom trop si bu ko neex na waaye damaa bëgg loo ci xam rek ci lu muy doxale loo xam ne ni ëllëg mën na ko gaañ nga dimbalee na ko dimbalee ko tam parce que tamit nit ak xaritam duñ na boo te nit ak xaritam tam dañuy dimbalante ci loo xamante ne mu ngi def loo xamante ne leer na la ne fa nga ko jëmee baaxul la nga ñu waxtaan si xam ñaan naa la loolu dégg ñoor mu fi lu dul jeex su jura rek moo fi neex yàlla ci jàpp ci naa maama loolu dees ma leen dees mu yàlla sàkk may dem wuuti tam nga ala la wax ba naan ay dangay takkante ñoom waa ba xew ni waa ba xew neex waa ba xew yaa ko gën a xëy moom matee waxoo ma matee ah dafa tontu yow fàtte wala tudd doom la yemal waa léegi yow sa yaay yëg na ko daal la wax am na sa da ko yëg asumaraa sumaya dama mali